sëriñ daawa du ay caaxaan gis nga li gën a tuuti ci daawa man li nga xam ne mënta ñàkk mooy xam-xam te pourtant xam-xam sax du xam-xamu kese taxut nit ki xam nañuy daawa billaahi wallaahi wa taala xam-xam kese doyut ci nit ki def daawa waaye moom boo ko amul moom waroo koo tàmbali reewande gi ngay gis yëpp ci ñoom ñu ci ëpp ñàkk xam lu ñuy wax la rek kon moom soo amul xam-xam waxuñoo ak yow waaye li nga xam ne mooy li ci gën a suufe mooy xam-xam li tax ma ne xam-xamu kese sax nit ki mënu koo am naan day daawa par exemple da nga ne Aline Bousso dafa réer dafa nekk ci loo xam ne bu ci continuer mën naa dem safaan ba te yow da nga bëgg a liggéeyal yàlla ci Aline Bousso pour nga fexe ba mu bàyyi lim nekk ñëw ci pas ñëw ci li ma nekk déedéet bul def sa xel ci ñëw ci li ma nekk waaye ñëw ci njubug yàlla gi comme yow loolu nga koy jàppee par exemple ci yow mi bëgg a def daawa naka laa mën a comporté woo ak yow ba duma la lor duma lor sama bopp te dinaa la jariñ nga jariñu ma jariñ ndax damay ñëw rek ne la sawara nga jëm li nga nekk du dëgg sa sëriñ nangam sa sëriñ waxul dëgg mais est-ce que dinaa la déglu mais duma la déglu parce que damay xam ne yow nit ku réew nga li nga may woo est-ce que boobu bu ma ñëwee ci yow jikko bi nga yor laa bëgg a yor déedéet waaye moom izzatul xasana dafa am solo ak xarañteef mooy xikma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan doxee ak lewet nooy wàcc sa bopp fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalitan xalbi lan fadu min xawlika loolu yàlla yonent bi la ko wax yow nga doon ab ustaas jàng bëri ki démb léegi bëgg a ñëw taxaw ci nit ñi naan bu leen naqaree dee leen mais duñ la déglu parce que xanaa ñëwoo pour jariñ ñu duñ la déglu ñoom suñ bopp rawatina nag ba nga xamee ne yow li nga jàng moom lañ jàng dafa am lu ñu wuute nañ ko teg ci taabal ji lii kat est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale ñu waxtaan ci boo amee dëgg amul problème ñun ñëpp ñu jariñu su ma amee dëgg ñun ñëpp ñu jariñu moo tax Sëñ Tuubaa di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nasihun bila gissin alimun muallimun saqiyun bila manin kala man yu layyunu moom daf daan laaye biir ci xam-xam waaye daw ko kooj même bu ngeen exemple moom du jote waaye par exemple même su ngeen jote woon bu fekkee daf laa war a wax ci njubug yàlla gi du ci yokk lu toll nii waaye même soo ko andiloon adduna ak lu ci biir it su la waree wax njubug yàlla gi du ci wàññi lu toll nii takku nooyoon ay wax la te daf daan joxe te du ñàkk loolu Sëñ Tuubaa tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow doo yonent bi doo ci kenn dafa am lu ñu wuute rek ngay wax ak nit ñi ci waxa bés yaa ngi sentir reewande am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne diina ji pànk la yéen seen sëriñ seen nangam Muntaxa Mbàkke Mbay Si Mansour nangam boo ko waxee mu ne la day daawa ci alxuraan ak sunna kon ñii boo leen dee xool ci côté li ñuy yàq mu ëpp fuuf li ñuy defar ndax tey seetaan naa ci benn mbokk vidéo biñ ma envoyé nga xam ne da ci doon lëmbal di fecc ak ci jamono bii boo ko xayma woon waru fee toll ci ñetti at moom waru ci àgg ay ñaari at ñetti at léegi day daawa di taf Sëñ Tuubaa ne da koy dajji lan laa bëgg a jàngale foofu moom ci diggante bi fan la toll yàlla gindi na ko ab rapport la woon wala ab fecckat nga woon ab musicien nga woon dangaa nekkoon ci lu bon génn nga ci bëgg a ñëw ci njubug yàlla gi ban taxawaay nga war a am ci sa bopp nga war a njëkki fexe nag nu ma setee li ma xamutoon ma dem pour xamee ko diggante bi jàng waaye benn at nga bëgg cee jàng nekk ci ab mufti nekk ci ab borom xam-xam nekk ci ab seex di daawa nekk ci di saxal ak doo saxal sax nekk ci di dajji te mënagoo tabax dara ci diine ji problème boobu lañ am. moo tax bu ma gisee ñu naan seen daawa bi day def effet nangam sax ma ne waaw seen wax ju ñaaw ji de mu ngi def effet parce que ñun Sëñ Tuubaa lañ bëgg te boo ci waxee lu ñaaw dinañu metti waaye loo xam ne da ngeen koo teg ci taabal ji ci ak dëgg ñun ñëpp ñu gis ko loolu moom man gisaguma ko moom bu dee ci côté ak réewande ñàkk teggin wax ju ñaaw loolu moom yéene ci sut bu leen neexee amul problème waaye li yàlla jàngale moom ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko doxee moom dafa aw gauche droite ngeen aw gauche. Pourquoi waxa bi sooy wax ak moom dala fiy jéggi dem ci say sëriñ loolu ab jàngal la pourquoi même lu tuuti lu ngeen di wax sax da ngay gis man Muntaxa Mbàkke maanaam duñu wax sax sëñ Muntaxa maanaam pour fexe
mooy saa yu jàkkaarloo ak yow benn bëgg-bëgg la am muy wax day xool fi gën a sensible jaw mu beleese la bu ko defee nga saagante ak moom dem ba orma dootul am seen diggante. mooy wahabis bu sañoon kilifa dootul am parce que kilifa ndaw lu am kilifa arrangé wul wahabis maanaam ñi nosu am kilifa mu di leen digal di leen teral loolu arrangé wul wahabis wahabis li ko arrangé mooy ndaw lu ñàkk kilifa. la preuve sax da ngay gis ku naa man damaa dugg sunna waaye sama yaay nangam nga xam ne ni muy doxalee sax la muy njëkk a xar kii mooy ay waajuram ci lay la koy njëkk a xiir ka mu xuloog ñoom. alors que pour man ab yéefar sax man war ngaa mën a du dëkk ak moom bokk ak moom kër ndax alxuraan wax na ne wa in ahadun min al mushrikiina stajaaraka fa ajirhum hatta yasmaa kalaamullah. kon ki nga xamante ne nii sa waajur la dund di jaamu yàlla ngay jàmm waaye yow nee nga da ngay dund sunna waaye waxtu wi nga ne da ngay dund sunna rek liy njëkk a dox sa diggante ak moom mooy commencé di ko yéefarloo. kon lu tax wahabis pare na pour yow nga saaga ay waajuram moom pare pour saaga sa sëriñ. loolu gis ngeen ci benn waay boo xam ne dafa tijji comptam beneen faux compte day dugg saaga ay waajuram wala ñoom docteur Ahmed Lo pour mën a fayu ci sëriñ si maanaam pour saaga sëriñ si pare nañ pour ñoom saaga seen i waajur seen propre waajur pour mën a saaga sëriñ si. boobu pas-pas nag bu dee mooy pas-pasu ahlu sunna yàlla nañ ci yàlla musal moo tax dama waxoon benn booy ma limal ko ay comme Alpha Ismaïla Younus Sarr ma ne ko ñii nii ngeen ne ay salafiste lañ te dañuy dox may salafu saalih lañ. te dañoo nekk ci alxuraan sunna nee ma saxaaba sàngam ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn saxaaba ni Alpha mii doon daawaa noonu la doon doxee wala ni Yunus nee ma saxaaba sàngam la rek ba tey ji du ko kenn ñi ma wutu tudd turu saxaaba ni li kii di def moom la saxaaba boobu doon def loolu kenn ñi ma ko ci ñoom. waaye loolu jàngat la boo xam ne yow saa yoo jàkkaarloo wahabis bi rek benn yitte la am muy xool fi gën a sensible lim jàpp ne moo lay gën a metti li gën a ñaaw dóor ko ci sa kaw bu ko defee yow dootoo wax xam-xam da nga fay nekk di xuloog moom wala ngay saaganteeg moom ngeen génn te bu ngeen ne fa di ba bañ a concentré wu yow mooy fekk koo gën a respecté. xam nga li xew jamono ji xewutoon bu njëkk nit buñ ko tuddee sëñ Fallou wala sëñ Babacar wala Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam wala Xaadim wala dara même sa propre doom daawu ko saaga. léegi ngay gis dem nañ ba tàmm ko ba nga gis fu ñu mee taxaw jël aw saaga teg ko ci sëñ Touba wala teg ko ci Cheikh Seydil Hadji Malick teg ko ci Ibrahima Niass waxuma doo ñi turi de ñoom ci seen jëm bopp affiché leen di leen defari croix loolu ci wahabis yi la commencé pour ngeen xam fi seen degré de bon jikkoo toll. moo tax saa yuñ jàmmarloo ak yow rek bul xaar ci ñoom lu positif soo ko defee rek da ngay noppalu man moo tax su ma gisee wahabis bu jóg di ma jéem a merloo wala dara après ça me fait très rire parce que damay xam ne xamut li xew man wahabis yàlla mi ma tim xam ne ma dégg ko muy wax lu baax ci sufiyanke mooy nekk surprise ci man. li gën a ñaaw bu ko dajale woon di ko waxee damay xam ne c'est très normal parce que ay wahabis lañ wax nañ lu gën a garaaw loolu nag soo ko comporté woo ak ñoom di nga am jàmm noppalu te duñ mën ci yow dara li coow li bëri dañuy mujj teg la fee naan la amoo xam-xam nangam sangam def la benn quelqu'un waaye la fekk ñu ngi wax ci yow di saaga say si ngay taf ñoom docteur di leen saaga am pare wuñ buñ sañoon bis bu set ngeen di taf docteur Ahmed Lo di ko wax lu ñaaw ñuy taf Sëñ Tuubaa ak seen sëriñ si ñoom amuñu problème boobu ndax ñoom amuñu problème mu am teggin ak ñàkk teggin. kon fi nga ko jàpp nii foofu la yàlla na la yàlla sàmm te dimbali la loolu faaw ngeen yeewu ci bu leen di faaw ngeen yaatal seen dënn yi yaatal seen xol yi comprendre ñii yoruñu lu baax luñ mën a teg ci suñuy loxo faaw rek ay Muntaxa ay Mbaye Sy Mansour Bass Abdou Khadir ñoom yooyu terme yooyu faaw ngeen comprendre ko ci ñoom may leen loolu ñoom ñoo ko fa am amuñu beneen problème boobu waruñoo am sax problème boobu. wax ji gën a ñaaw bu fa nekk di taf ay docteur naan mu wax dara ci docteur nga ñëw di wax dara ci saaga docteur buñ sañoon déggoo li ma la wahabis yi buñ sañoon teg seen i waajur fii di leen daggal taaga yi gën a ñaaw pour mën a saaga seen i sëriñ yéen kon dañuy xam ne ñun bokkuñu ay pas-pas kon faaw ñu xam ne ñun ak ñoom bokkuñu ñun dañ ñoo jàngal yar ñu tasawuf buñ koy wax dëgg ab yar mënu cee ñàkk mooy li ci ëpp solo ab yar dëgg moo tax dégg nga Sëñ Tuubaa ba muy wax naan haza wa inni yawma dul ijaba baadal muridina zawil inaba xat talabu nadman xawaata adduba liyata addabu wa zaka wajaba mënta jàkk ci sufiyanke bi kon bokku leen bul ne wahabis bi saaga na sama sëriñ rek damay saaga docteur Ahmed wala damay saaga sëriñam non moom loolu defu ko muy dara amul problème boobu pare na pour teg ay waajuram daggal leen wala ay ñoom sëriñam nga di leen daggal pour ñu mën a saaga seeni sëriñ
kon loolu bu ngeen ko comprendre rek da ngeen di am jàmm.